أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala di julli ak selmal ci sunu yoneen muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu sutura bu àdduna ak sutura bu alaxira tey ñu ngi ñëwoon fi nga xamante ni moom mooy Ndeer Naar di dëkk maam Cheikh Sidi Xooye Kunta ñëwoon fi seet si fi li nga xamante ni moom mooy daara alquran karim bi fi nekk ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moom mooy ustaaz bi moom moo gàddu li nga xamante ni bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee amoon na ñu nekkoon ci liggéey boobu muy saxaaba yi nga xamante ni yonent bi bu mu fi jógee rek ñoom ñëpp doonoo laxasaayu daal di génn biir Madina ñii dox dem fu nekk ci kaw suuf seen jubluwaay mooy lenn rek mooy li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ñu tasaare ko nekk ci liggéey boobu loolu mooy dox di dox ba ñun tey liggéey boobu egsi ci ñun bi ci gën a kawe nag moom mooy téere borom bi subhanahu wa ta'ala yàlla defal ko tawfiq moom tamit muy yëngatu ci liggéey boobu di jàngale alquranul karim muy al ustaaz alhaadi Amar ñu toog ak moom fii tey ci Ndeer Naar mu jiite daara ji di fi jàngale ñu waroon waxtaan ak moom lépp loo xamante ni rek moom moo aju ci liggéeyu daara ji loo aju ci njàngale bi ak ci liggéey bi ban méthode la ci nekkee ak ban liggéey lay taxawoo loolu nga xamante ni moom mooy jàngale alquranul karim fexe ba def ko ci li nga xamante ni moom mooy doomu jullit ñi mu doon liggéey bu am solo kon oustaz loolu lañ bëggoon a xam lan moo aju ci liggéey bi ak nan ngay liggéeyee lu jëm ci wàllu lii di jàngale bi ak jëflante bi nga xamante ni moom ngay jëflante xale yi ci biir daara bi ba li nga bëgg ci ñoom borom bi subhanahu wa taala defal leen ko ci mooy lépp rek ngir ñu mokkal téere borom bi subhanahu wa taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي جعل متابعة أوليائه صلاحا وفلاحا ومربحا للعابدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله نيجي لين نيو بباخ با دي لين تتغال تمت دي لين زيار بباخ با di rafetlu bu baax baax tamit seen teewaay fii ci Ndeer Naar di rafetlu tamit ni ngeen fonke alquran ak it ni ngeen ko bëggee ak taxawaay bi ngeen ci am di ko rafetlu bu baax a baax waaw daara ji tam ni nga xamante ni noonu lañ koy saytoo di ko doxale daara ji bi ci njëkk mooy ñu jaaral la ci fatra yi nga xamante ni moom la ñuy doxale daara ji lu jiitu ñu ñëw ci manhaj bi nga xamante ni moom lañ koy doxale fatra yi nga xamante ni moom lañ ŋànke daara ji dañuy tàmbali ci 5 heures du matin ñu commencé jël xale yi di leen taxawu ci seen bind yi nga xamante ni war nañ ko mokkal te joxoon nañ leen ko ñu taxawu leen ci fanweeri minutes yi nga xamante ni mooy ci jëkk ustaas bi day taxawu xale yi bu baax a baax du toog sax wante day jóg di wër xale yi ñiy nelaw mu di leen yee ñi nga xamante ni jànguñu mu di leen soññ ñuy jàng ba 5 heures et demi wala 6 heures moins quart mu soog a toog di woo xale yi ku mokkal mu ñëw tari bindam ba ñi mokkal ñëpp tari ci waxtu woowu ñu soog a jóg 6 heures 10 wala 6 heures et quart ñu soog a jóg julli fajar julli gi ñu julli ko buñ ko jullee ba pare dinañ ànd ak xale yi doxantu ba fële pour ñi nga xamante ni ñoo doon nelaw ñu yeewu mën a sawaraat tuuti ñu dellusiwaat toog ñu mottali ñi nga xamante ni ñoo war a tari bind su loolu jàllee ba 7 heures ñu wàcc loolu mooy fatara bi nga xamante ni moo ci jëkk ustaas bu boobaa day dallu 7 heures 8 heures 9 heures mu tàmbaliwaat suñu agsee mubasharatan dañuy commencé xale yi nga xamante ni tari woon nañ ñu commencé leen a joxaat bind bu ñu leen joxee bind ba pare ba 10 heures et demi ñu génn raaxa dem ndékki ji ñëpp dem ndékki ji
ñu may leen foofu 30 minutes ñu war a dem tuur ndox dem sawi ñu war a dem ndékki ji ak lépp tamit ci ustaas yi mën a def yeesal njàpp ak yëpp mën koo def 10h30 11h ñu daal di tàmbalewaat buñ dikkee istimaa talqin boobu lay am ñu di diglu nag xale yi nga xamante ni sanañ leen ci heure boobu ñu di leen diglu bañ xam ne mën nañ seen bind bu baax a baax bu midi jotee te santeeg loolu àgg dañuy def tëjwit ci samedi bi ak dimanche bi def tëjwit pour xale yi mën a am njàng moo xamante ni dina set wicc ci ñu ànd ko rajo bi ci xusar yi ñu di ko jàng bu ko defee ñu jël lu mat ñaari saar wala ñett ñu jàng ko woo ñetti xale ñu takkaraar jàngaat loolu nga xamante ni jàng nañ ko midi et demi ñu wàcc bu 3h ñu dugg moom tamit bu ñu duggee seen muraja yi nga xamante ni moom lañ doon passé heure boobu dañ koy jàng ci muraja boobu dañ koy jàng ñi ci war a mën a tari tamit tari ko ci heure boobu su ginnaaw tàkkusaan jotee ñu jóg daal di dem julli ji buñ jullee ba pare dañuy continuer waat di jàng suñuy jàngaat seen bind yi la ñuy jàng di ko jàng bu baax ba 18h ñu wàcc buñ demee ba nga xamante ni julli nañ tiis ba pare ñu continuer waat di jàng seen bind yooyu bu ko defee loolu mooy programme mu bis bi. manhaj bi nga xamante ni tamit moom lañ koy doxale xale bi nga xamante ni dafa fer ijji tey dañ koy jox ñaari bind rek mu jël ñaari bind bu demee ba nga xamante ni jàng na nisif dañ koy dollil benn bind ci lim doon jàng su demee ba nga xamante ni jàng na xisib booba xale bi day war a jël juróomi bind nga xamante ni bu continuer foofu tamit xisib bu mu jeexal dañ ko ci dollil ñaari bind loolu tamit programme la boo xamante ni bu ñuy doxalee njàng mi la su demee ba nga xamante ni nag jàng na lu war a tolloog ñaar fukki xisib boobaa xale bi dañ koy sant muy jël sumun waaw dootu jël loo xamante ni moo da koy yées maanaam bu paasee surtout yaasin dafa war di continuer di jël sumun waaw su demee ba nga xamante ni wees na foofu tam ba nga xamante ni xaajal na kaamil bi moom tamit dañ koy forcer ci mu jël robo boobu nag mën na cee continuer ba ni muy wàcce alquran waaw ci kàttanu yàlla noonu la ñuy doxalee njàng moom ci kàttanu yàlla macha allah. leeral yi am na solo al oustaz Alhaadi Amar oustaz am na méthode bu may dégg si yow léeg-léeg ma ñëw for ko fi te fan yi tamit maa ngi koy dégg si daara yi xaw ma nag yéene si waxtaan jiwoo si di ko doxal xaw ma ku nekk dafa am yéene ni man loolu laay doxalee muy am méthode boo xamante ni yéen a ngi koy jël di ko def si xale yi ba muy xemmem loo xale yi ñuy daw ni man dama bëgg a dem si daara ji jàng alxuraan muy méthode boo xamante ni oustaz bi si boppam moom mooy génne alalam teg ko si daara ji bu ko fi tegee daan ni lii ak lii de moom laa sas xale yi ni lii ak lii de ku si njëkk pare lii yow yaa ko moom loolu maa ngi dégg mi ngi jural daara yi résultat day dem di tàggat daara yi ba ustaas bi bu génnee sax ndongo yi dañuy jàngal seen bopp dañuy xemmem njàng moom ak loolu tamit ñu gis ka parfois lii am ñu defe ni kat daara moom ku fa dem rek maanaam mbugal nga fay jëlee ku fa dem fitna la ba tax parfois dina ragalloo yenn parents yi di ragalloo yenn xale yi ñu gis méthode boobu léegi ci daara yi mu bari méthode boobu lan moo ko indi ndax yéen da ngeen a réunion ci daara yi waxande ko ni ne leen jël méthode boobu wala lu ko waral alxuraan moom ñi muy génnee yar googu ñu yar moo waral loolu. waaw maanaam daanaka mën naa ni nit ku nekk fikra bi mu am ci mbir daanaka moo koy guidé ba mu xam ne lii kat du lu jaaru daanaka boo xoolee jàngale alxuraan di dóor sax yenn dóor yi ñun Afrique rek daanaka ñoo ko dese presque. waaye daanaka ñu bare bari bàyyi nañ ko loolu nag day laaj nit ki am xalaat bu jub boo xamante ni moom la waree doxalee njàng mi doxal li nga xamante ni léeg-léeg ñu def ko mooy lu mel ni weer wu nekk rek ñu amal benn musaabaqa xale yi ku dàq jàng ñu yëkk ci ab neexal jox ko loolu dina dem xale yi di leen sawarloo bu baax a baax da ngay wéet ñoom ñu dem ci àll bi sax di tëjuutal seen bopp di jàngal seen bopp ngir rek bu daje yooyu amee jàngalekat alxuraan yépp nag daanaka ñoom la yàlla leeral seen dënn daanaka ci mbir mu demee noonu ba dóor yu bare bari yu ñu daan xewal dañoo xam ni loolu réglé wut li nga xamante ni
moom la ñuy xeexee daara yi ak yu demee noonu wante li koy def rek mooy moderniser waat daara yi wàññi dóor bi jéem a civiliser nekkin bi jéem di waxtaan ak xale yi tamit ndax tamit ay nit lañ boo waxee dinañ dégg boo jëfee dinañ gis te bu neexee ci seen xol rek ñu daal di koy téye jàpp ko bu ko defee nag li nga bëgg nga daal di koy mën a am ci ñoom waaye boo gëtënee day daal di jaxasoo li nga bëgg a def ci ñoom dootoo ko mën a def ci ñoom waaw ci kàttanu yàlla loolu nag ci lañ demee ba nga xamante ni parents yi dinañ soxla daara ji bu baax a baax ndax dinañ xam ne coppeeku dina am ci daara yi ñu gis ni tamit avancement dina ci am ci côté boobu ñu doxal loolu ci kàttanu yàlla macha allah. jërëjëf oustaz si leeral yu am solo yooyu al oustaz Al Hady Amar bu ko defee rek nga joxe say kàddu yu mujj jotaay bi nag émission bi li ko tax a jóg mooy lépp rek da koy saytu si wàllu daara yi si wàllu alquranul karim muy Alkuntiyu TV si loolu la ñuy yëngu fu daara nekk rek buñ ko kàttan mayee dinañ fa dem bëgg a liggéeyu alquran jaarale ko si li nga xamante ni moom mooy média loolu moo fi tax a ñëw loolu moo ko tax a jóg liggéey boobu si la nekk muy émission boo xam des koy amal ay bis di ko amal tamit si daara yi mu tudd minbarul quran la tudd jotaay boobu nag moo sabab lii lépp ba nu ñëw seet si leen ngir tur boobu ñu woote woo ñu bëgg def ko si li nga xamante ni moom mooy jotaay alquranul karim yan kàddu ngay tàggatoo ak yan kàddu ngay dénkaane si lu aju si lépp rek lu jëm si daara yi lu jëm si njàngeen alquran bi julli ñu gën kaa jàpp xam ni ñoo ko moom seen téere la ñoom ñoo ko war a taxawul si lépp nag du yemul si jàngalekat bi kese ni si jàngalekat bi waree def waxtoom di jàngale ñeneen ñi tamit ñu yor seen alal ñoom ñëpp ñoo bokk liggéey bi nanu ñëw jàppalante si wàllu liggéeyu lislaam comme ni ko saxaaba yi daan defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dara musaana taxaw day woote ni liggéeyu lislaam taxaw na ànd seeg saxaaba yi nga gis xare boo xamante ne benn saxaaba moo ñëw financé loolu lépp loolu lan la ñoom ñi yoroon alal ñu ngi ànd ak yonent bi di xeex si toolu xare yi ba pare jël seen alal daal siy def kon gis nga yonent bi ni mu doon ànd ak saxaaba yi di liggéey kon liggéey boobu tamit lan bu ko yeewaat julli yëpp ñu xam ko xam ne liggéeyu lislaam bi du caagi ne oustaz ba toog si daara ja di jàngale rek moom moo ko moom mais jullit ñëpp ñoo ko bokk say kàddu. waaw macha allah kàddu yi moom yi nga xamante ni moom lay tëje rek di leen sant bu baax a baax ci taxawaay boobu ngeen am di ñaax tamit parents yi nga xamante ni ñoom ñooy jël seen doom di ko yóbbu ca daara ja ñu taxaw xam ni daara moom boo fa yóbboo sa doom tam war ngaa bàyyi xel bu baax a baax ne war ngaa jàpp ci daara ja ak sa fukki loxo ndax benn xaraf bu fa sa doom jàng rek bay boo xam ni du pertement amatu ca xéewal yu rëy lay doon bi ci des tamit mooy di dénk xale yi bu baax a baax di leen wax ni rek sa papa sonn ci yow bëgg nga jàng alquran nga foowee ko loolu tardeel sa bopp la tardeel sa réew la tamit di sant tamit képp koo xamante ni rek mas naa def àddina juhd jëmale ko ci daara ak képp koo xamante ni rek sonn na ci daara di ko ñaax xam ni loolu moom du pertement loolu du doon pertement mukk di sant bu baax a baax rek kilifa gi nga xamante ni moom la ñu yàlla booleel ba ñëw fii ci daara ji ñu xool ko tamit gis ko muy ku bëgg alquran di ko bëgg tamit daara ndax bi ma ñëwee waxtaan ak moom tam la ma xamal ne ma lii xaraka jihaadiya la waaye du xaraka tijaariya ma xamal ko ni rek loolu moom dama koy rafetlu bu baax a baax ci noonu la ñu ànd bu rafet wax dëgg yàlla ñi nga xamante ni ñoom laa ko séqal ñoom xasan ak itam ñaaw lañ ci dara wax dëgg yàlla ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax ci côté boo xamante ni war nañ cee mën a jàpp rek dëkk bi tamit ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax di ñaax ñëpp rek wax dëgg yàlla pour ñu gën cee taxaw bu baax a baax di leen sant tamit yéen bu baax a baax ci déplacement bi ngeen def ndax yëg-yëg ci alquran waaw macha allah di wax rek wa axiru daawana alhamdulilahi rabbil alamin macha allah. jërëjëf al Oustaz Hady Amar ñu ngi lay sant di la gërëm si kàddu yi am solo yi yal na yàlla sàmm la yàlla dëgëral la yàlla defal la tawfiq ba mottali liggéey bi ak ki nga xamante ni moom nga ko àndal di sëñ Mouhamed Muslim Kunta moom it yal na yàlla dëgëral ko yàlla taxawu ko ba li ngeen yéeneen liggéeyal ko alquran yal leen si yàlla jàppale mbokk yi kon jotaay baa ngoog minbarul quranul karim moo ñëwoon si dëkk maam Cheikh Sidi Xooye
ñëw seet si li nga xamante ni moom mooy daara ji fi nekk fekk fi Oustaz Alhaadi Touré Haadi Amar waxtaan ak moom lépp lu aju si daara ji asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.